naqar ak tiis la ki nga xamante ni moo di artiste Sénégal bi di Wally Seck xam ne àdduna bi yëpp ñoo ko xam daal di yeewoo tey ginnaaw bi nga xamante ni ñàkkoon na woy juróom bu góor di Papa Thione tey jii nag bi mu xëyee dafa ñàkkati ki nga xamante ni moo di woy juróom bu jigéen ñu gën koo xamee si Mama Diaga moom moomee nag mu wàññeeku niki tey jii nga xamante ni bi ñu xëyee nag lañ jot information bi ni mel moom moomee nag bu ñu sukkandikoo si ay sources yi nga xamante ni jëlee nañ ko fa fu mel ni Seneweb moom moomee sax gaañuwul fi nga xamante ni moo di Sénégal maanaam France googee la gaañoo mu nekk nag naqar boo xamante ni nag bu méttee métti la daanu ci kaw Wally rawat na sax ñi nga xamante ni ñoo di ay mbokk artistes am wala sax ñi nga xamante ni ñoo di sénégalais moom moomee tamit ci fàttali tamit fan yële ñu génne rek ki nga xamante ni moo di rakkam wala magam doon sëy ki nga xamante ni moo di Bougane Gueye Dany moom it nga génnoon naaduna waaye tey jii nag yaayam del dolleekuwaat si kon nag nekkati na loo xamante nii nag mbir mu métti métti lool la di ko ñaanal suñu borom yërmande ak njéggal si moom waaye di ko jaal tamit nga xamante ni moo di Wally Seck ak bépp koo xamante ni bokk na si famille boobee.